waa safara ñu bari lu tax ñu dem safara mooy ñàkk déglu waaye ñàkk utiliser seen xel mooy nekk ci parparloo bul mës a parparloo utiliser sa xel yàlla wax ca suratul mulk law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir bu doon ñu ngi dégg waaye di utiliser suñu xel bañ a nekk ci fanatisme nee na kon duñu nekk biir safara yàlla wax ca suratul a'raf ne jinneeg nit ñu bari li tax ñu dem safara mooy daanuñu gis xool settantal daan ñu dégg settantal waaye daan ñu utiliser seen xel wa laqad zara'na li jahannama kathiran min al jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha mooy seen xel daanuñu ko travail utiliser ko wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adanun la yasma'una biha yàlla mu ne ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun ñi ñooy ñu sàggan dëgg yàlla may la xel pour nga koy xalaat mais nga tëj ko nekk ci fanatisme subhanallah tey ñaata ci ay nit ñooy topp ay nit ñooy topp ay mbindeef topp sëriñ si lépp lu jëm ci addunaam defar na ko mucc ayib kër gu gën a rafet kër yu gën a rafet sëriñ saa ko moom mu ngo am soxna yu macha allah mucc ayib compte bi alal ju dul jeex yow yaa ngi topp sëriñ si ñaar yi mooy sa àdduna doy na waar yow nekkuloo ci situation yu baax yaa ngi nii xiif sa njaboot ñu ngi sonn amuloo sax foo dëkk mu ngo même sa éducation njaboot doy na waar looy lekk looy naan problème la tey problème dëkk bi sëriñ si du ci wax intéressé wu ko waaye nag bu laalee intérêt da ciy wax yow yaa ngi nii di torox teew ci ginnaaw doon sax waa foofu la yem waaye nag bés penc ci jàngalu la sa diine xamul lan mooy tawxiid xamul la kan mooy yàlla xamul la kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamul la kan mooy ñan ñooy saxaaba yi lan mooy lislaam nga topp ci ginnaawam nekk ci bokkaale nekk ci ay bida yow sa àdduna mu ngi nii say problème àdduna mu ngi nii yitteelu ko nit ñaa ngi sonn di bëgg a dee waxu ci ñii ñu ngi leen di ñu ngi ci ay prison ñii ñu ngi leen di rey ñii ñu ngi ci ay situation yu compliqué problème électricité problème bu mën a doon nga topp ci ginnaaw kooku noonu utiliser sa xel bul perte fii perte fële ndax yowmal qiyaama kat yàlla wax nañu lu fay am àdduna nag yeewul gaaw avant qu'il ne soit trop tard